أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نود في البداية أن نحيي مشايخنا أعضاء البعثة الأزهرية الذين حضروا معنا في هذه الجلسة. الأستاذ أحمد حسن وأستاذ أحمد علي محمد. وأستسمحكم لأنني سألقي هذا العرض باللغة الولفية توسيعا للفائدة، لأن هناك من يتابعوننا من خلال الإذاعات المحلية. kon mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di jiital ci ziyaare bi sunu kilifa gi yegg si léegi di Cheikh Saalih Mbacké Mourtada di ko ziyaare di ko ñaanal yàlla mu sàmm ko yokk ak wér te barkeel liggéey bu rëy bi nga xam ne mi ngi koy liggéey ci boppu al idaara al amma lil maahid al azhariya di ko ñaanal mu am ci ngërëmul suñ boroom, ci ngërëmul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am ci ngërëmul Sëriñ Tuubaa ak ngërëmul waajuram ba Cheikh Mouhamadul Mourtada radiyallahu taala anhu wa arda. di yéegal ziyaare boobu ci Cheikh Mamor Mbacké Mourtada mi nga xam ne mooy raisu muassasatil azhar wa rais jaamiat Cheikh Ahmad Bam di ko ñaanal moom it yàlla yokk ko wér ak gudd fan ak kàttan ba li mu yéene mu yeggale ko ci sumb bi nga xam ne waajur mu tedd wa moom la sumb. waaye ñuy ñaanal nag suñ jàmbaar ja Cheikh Mouhamad Mourtada yàlla yokkal nu ko ay leer yokk ngërëmam ci moom, doon koo xam ne def na loo xam ne àdduna dootu ko fàtte, loo xam ne day wëy di yokk ba faw ndax yéene ji ko lal ak yitte ji ko lal. ñu ñaan yàlla mu boole ñi nga xam ne dinañ ko tawul liggéeyam boobu. di ziyaare kilifa yi fi teew jiite ay école, ma jiital ci Sayid Ahmad Samb mooy mudir mahadul umm aw markaz al umm mooy markaz xaadim rasul, di ko ñaanal moom it ak mboolem ñi nga xam ne ñooy jëwriñi Cheikh Saalihu nekk ci marakis yi ak idaaraat yi. waaye di nuyu mboolem aada al idaara al amma, di nuyu mboolem jàngalekat bu fi teew nekk ci sama kanam di suñuy wëllëre di suñuy xarit, di nuyu ndongo yi nga xam ne ñoo teewe jotaay bi, di leen ñaanal yàlla defal leen barke ci njàng mi. di beral nuyu sëñ baarame nga xam ne suñu mag la nekk ànd ak noonu di ko bëgg Cheikh Mouhamadou Mourtada. waaye di sant sëñ Cheikh Sarr ci ubbi gi daa mel ne gën naa jox sax valeur thème bi, mu mel ne it am na ci yitte yoo xam ne dalal na suñu xel ba lu ci manqué incha allahu buy def commentaire dina ko mottali. kon dañuy tënk waxtaan wi rek ngir mën a bàyyi kàddu gi, ndax yaakaar naa ak jokkalante dina ci war a am. waaye ngir laltaay dañuy wax ne rek thème bii ñu tànn dañ ciy sant al lajna thaqafiya ci njiital Serigne Cheikh Mokhtar Lo, di ko gërëm moom it di ko jaajëfal ci ak cawarteem ak yitteem. ñu tànn thème bu am solo mu jëm ci lii ñuy tudde bac arabe, xëy na mën naa wax li ñuy tudde bac arabe. te buñ ko seetloo dëgg-dëgg
ab série la rek ci bac général bi nga xam ne moom la Sénégal am waaw ab série la ci bac ñu tudde ko bac arabe waaye série la boo xam ne LAR muy civilisation arabo-islamique civilisation arabe muy doon thème bu am solo lu tax mu am solo mooy dafa doon thème boo shahada bi muy bac bii dafa doon loo xam ne dafa marqué histoire lii di njàngum arab da cee doon ab point bu am solo muy nuqta taxawul ni nga ko junjee léegi maanaam xam nga ne njàngaleem arab dafa yàgg ci réew mi di évoluer ba fii ñu agsi mu mel ne année 2013 boobu nag dafa doon lu am solo loo xam ne laaj na ñu xam ko laaj na ñi nga xam ne ay ndaw lañ xam nu mu demee xam dëgg-dëgg bac boobu fan la jóge ba ñëw lan moo ko indi waaye yan jeexit la am waaye lan mooy défi yi nga xam ne moom la teg ci suñu kanam ndax ngeen xam ko dina tax ngeen xam ne lu baree bari ci li njàngum arab am dañ koo liggéey ay nit a ko liggéey nekkul luñ ñu may luñ maye waaye ay nit a ko liggéey loolu nag boo ko xamee yow dana tax waxtu wu nekk nga xool man lan laa war a def lan moo war a doon sama taxawaay ndax fu njàngalem arab àgg nit ñi ñoo ko fa àggale mooy ñi nga xam ne ñooy man la ñuy tudde ñooy arabisants yi bokk kon loolu waxtaane ko am na solo lool rawatina ci mu assasa bu mel ni al azhar waaw ndax al azhar mën naa wax ne xëy na du ne damay farfarlo waaye acteur principal muy ki ëpp taxawaay ci li tax Sénégal njàngaleem arab ñu àgg ci am résultat boobu ba am bac diplôme boo xam ne dañ koy nangu loola du moom dong am na ñu mu ko àndal waaye ñu xam ko da cee baax dinaa ñëw ci taxawaay bi ci Azhar am en tant que idaara amma waaye en tant que jëwriñi al Azhar muy sëriñ Maam loolu incha allahu ci lañ bëgg a tënk waxtaan wi kon waxtaan wi point yi ñu ko nar a tënk day doon ñeent mooy dinañ indi ab laltaay ci wàllu njàngam arab lu jiitu ñuy àgg ci shahada bi maanaam histoire wala taarixu taalimi al arabi wala tatawurat al taalimi al arabi qabla suduri hadihi al shahada bu ñëwee dinañ ñëw ci nag jëmmi shahada bi muy am naka la juddoo ba ngeen xam histoire bi dëgg-dëgg xëy na duñ mën a dugg ci yenn détails waaye dañ ko leeral ci seen bopp buñ noppee ñetteelu tomb bi ñu doog a ñëw ci lan la jur jeexit yi nga xam ne am na ko ñeenteel yow buy mujj mooy ñu wax ci ëllëg afaq mustaqbaliya xëy na lu ñu war a defaraat wala lu ñu war a bàyyi xel xëy na moom la sëñ Cheikh di junj yooyu yépp nag lu ci nekk duñu ci dugg ci ay détails yu baree bari waaye danañ fexe ba incha allah ngeen am ci gis-gis bu leer mu mën a nekk laltaay joo xam ne xëy na commentaire yi ñëw dina ko gën a riche kon ci tomb bu njëkk bi muy tatawuraat al taalim al arabi qabla suduri al shahada al sanawiya al arabiya mooy njàngalem arab loola it dañ koy tënk-tënk bu gaaw xamle ne njàngalem arab dafa yàgg ci Sénégal taalimul arabi al islami sax laay wax mooy njàngalem diine mi ñuy jàngale ci làkku arab dafa yàgg ci Sénégal ndax dañ koy méngale ak duggug lislaam ci Sénégal ci duggug lislaam ci Sénégal li ëpp ci ñi bind taarixu lislaam ci gox bi dañuy wax ne 11e siècle la fi dugg si kon loolu yàgg na bi mu fi duggee it mi ngi tàmbale woon njàng mi ci ëtti buur yi ñoo daan am ñu leen di jàngal seeni doom ba mu yàgg muy mujj di tasaaroo ci population bi ci chambre bi waaye ba àgg ci nag bi fi tarixa yi taxawee ñoom ñoo gën a tasaare am njàng sos ay daara yi xam-xam ba am fi daara yu siiw caameen dégg ngeen ko muy daara yi sëñ Masamba Caam nga xam ne maaram jànge na fa Mor Xuja Kumba wala Moxtaar ma sañcoon kokki
ak ñu baree bari ci waa magi réew mi. daaray Kokki dégg ngeen ko, daara ju yàgg. daaray Pire dégg ngeen ko, daaray Mbàkke Kajoor Sëñ Mor Anta Sali ba wàcc si bu gën a jege Jaamal Gédé ak daara yu yaatu yi nga xam ne yu bari yooyu yëpp ñuy daaray xam-xam yoo xam ne dañ fay jàngale diine yi lislaam jàng fa làkku arab. kon lii yooyu moo fi jiitu bay jamono lii ñuy tudde école arabe am. loolu moom mi ngi am ci 19e wala 20e siècle, ci digg 20e siècle, mooy ay 1940 jëm kaw. foofu lañ tàmbalee am ay benn école yoo xam ne day mel ne école yii ngeen xam muy jàngale diine di jàngale arab. mu doonoon njëlbeen koo xam ne yombutoon ndax colonialiste yi fi nekkoon jàppandaluñ ko woon lool. ay jafe-jafe yu metti am na ci ba am ay jàmbaar yoo xam ne taxaw nañ futtiku def luñ man ba samp fi ay école ay maahid islamiya ca ñooñu yaakaar naa kenn gënu cee fés gën cee am taxawaay suñu kilifa gi di Cheikh Mouhamadinil Mourtada radiyallahu taala anhu ak Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma ak ñeneen kilifa ci réew mi. waaye nag ñooñu ñoom lañ gën a xam seeni taxawaay. ñoom kon ci lañ tàmbalee amee lii ñuy tudde ay école muy mahadu duruus bi nga xam ne Serigne Cheikh Mbacké moo ko taxawaloon ak al maahidul azhariya yi nga xam ne Cheikh Mouhamad Mourtada moo ko taxawal ca bii ñu nekk fii tey. jiitu ci na 74 75 lañ ko tàmbuli ba 78 defe naa lañ ko defoon inauguration suñ Saaliw bu ma juumul. kon njàng mii fi nekk muy école yi noonu la fi tasaaroo. waaye am liggéey bu am solo boo xam ne def nañ ko mooy fexe nañ ba njàngum diine ak arab gën a tasaaroo ci réew mi. ndax bu njëkkoon bala ngaa jàng xam-xam lu ci bari da ngay laxas dem ci daara. waaye bi école yi ubbee dem ci dëkki kaw yi dem ci dëkki taax yi gën naa yaatal njàngalum diine ak njàngalum arab. tax na ñu sàmm suñ alhuwiya suñ identité maanaam suñu diine sàmmal ñu ko sàmm as saqaafa al islaamiya ci Sénégal malgré xeex bi nga xam ne colonialiste yi xeex nañ ko ak jafe-jafe yi nga xam ne même bi ñu amee indépendance taxul suñu gouvernement yi taxawu njàng moomu. waaye kilifay diine yooyu nga xam ne ñoo samp ay école ñoo tax ba njàng moomu taxaw. ñu samp ay école wutal ko ay programme di génne ay diplôme kon loolu mi ngi tàmbali ci jamono yooyu ma wax muy ci digg ñaar fukkeelu siècle bii ñu génn. kon loolu lu mat a xam la. waaye nag diplôme yooyu ñu doon génne xamoon ngeen ne daanaka amoon ay jafe-jafe loolu danañ ci ñëw léegi ci détails yi. sàmm gi nga xam ne kilifa yooyu sàmm nañ ko njàng mi tax na li ñu jàppale école yi tubaab yi li muy rëy taxul mu faagaagal njàng mi. ndax jullit yi dañ ko def seen moomeel xam ne dañ ciy war a jàng suñu diine. waaye rawatina bi ñu indee ay école nga man cee jàng sa diine jàngaale ci sa àdduna te loolu ci gisinu lislaam sax amul séparation waaye dañ koo miin a wax rek. kon école yooyu fi tasaaroo nga xam ne boo ñëwee fii da nga am Azhar nga dem Kaolack am fa ay écoles yu fa nekk nga dem Dakar am fa écoles yu fa nekk. école yooyu ñoo téye njàngaleem diine mi ci Sénégal. école yi tubaab yi xam ngeen ne amutoon njàngaleem diine taxoon na nag population Sénégal julliti Sénégal naka jekk ñuy sàkku ni nañ leen taxawul njàngaleem diine dugal ko ci école yi tubaab yi. 81 def nañ ay li ñuy tudd ay états généraux mooy dajale ñëpp ñuy yëngatu ci wàllu jàng ak jàngale ñu waxtaane jàng mi ak njàngale mi ngir mën koo defaraat ndax nañ ko donnee woon ca tubaab yi daanaka dañ cee soppiwut lu bari. waaw njëkk nañoo jéem def ay soppeet 73 waaye taxul mu indi changement yu bari. 81 ñu defaat loolu ñuy tuddee états généraux mooy waxtaane càmbaraan njàng mi booba lañ tàmbalee wax ne njàngalem diine état mënu koo ñàkk jël ndax diine dafa bokk ci li Sénégal
ci huwiya Sénégal mooy seen identité diine daf cee bokk. kon mënuñooy am système boo xam ne du boole diine du boole njàngalem diine. ci 2002 ci la njëkk a def ay réforme yoo xam ne dugal nañ njàngalem diine ci école yi ndax xam ngeen ne Sénégal dafa amoon jafe-jafe ci ñi war a dugg ci école yi tubaab yi liñ jàpp ne ñoo mat a jàng li ci nekk ci école yi tubaab yi dafa des lu baree bari yoo xam ne xamuñu fu ñu nekk ca ci 2000 bi Nations Unies dafa amoon ay sart yum tëraloon état yépp war koo signé mooy lañ doon tuddee OMD mooy objectif millénaire pour le développement daf caa bokkoon ci li réew yi signé woon mooy da ngay fexe ba sam réew ñu toll ci âge yu jàng ñëpp dugg ci say école muy li ñuy wax scolarisation universelle loolu Sénégal daf koo signé waaye bu ñu defee ay xayma dañuy gis ne 60 wala 70 gën jaa bari wala 75 ñoom ñoo nekk ci école yi ñu ne la ca des gisuñu leen waaye bi ñu defee gëstu bi du sori xam nañ ne ñi ci ëpp ñi ngi ci daara yi ñi ngi ci jàngukaayu arab yi ca ñooñu ñoom boolewuñu leen ci système bi kon Sénégal munta réaliser objectif boobu nga xam ne signé na ko jël engagement mënu ko ci 2002 bi Abdoulaye Wade toogee comme moom ñime woon na ñime na tubaab yi mu njëkk a am courage yu ne njàngalem diine ñun dañ koy jël dañ koy dugal ci école yi moo tax ñu woote ab séminaire 2002 man mi maa fa teewaloon Al Azhar ci Dakar ci lañ def ay séminaire indi ay réforme yu bari bokk na ci réforme yiñ indi mooy école tubaab bii nga xam ne arabe moom yàgg na ci Senghor a ko ci dugaloon waaye benn waxtu lañ doon jàngale ci classe bu nekk ñu ñëw ne nañ yokk waxtu yooyu def ko ñaari waxtu waaye nañ jël njàngalem diine dugal ko ci biir ngeen xam ne lu jiitu 2002 ñiñ daan jël ñuy jàngale arabe ci école tubaab yi sañu ñu woon a jàngale Fatiha mooy dara ci diine ku ko def it da nga ko risqué rek waaye amuñ ci woon sañ-sañ arabe rek lañ doon jàngale ci 2002 nag lañ jugal njàngalem diine 2002 def ko ñaari waxtu muy ñeenti waxtu mu daan tàmbalee CE1 ba CM2 ñu ne léegi nañ tàmbalee CI moo tax ñi mujj a dugg ci njàngale mi ginnaaw 2002 seen emploi de temps bari waaye bari nañu jàngale ay at ñeenti waxtu lañu daan jàngale ci semaine bi waaye ñu gis ne dafa bari ba tey école arabe yi dañuy yokk Sénégal ngir mën a am scolarisation universelle bi ma waxoon ñu yokk ay école ci àll bi recruter ay jàngalekat indi ay volontaire waaye taxul ba tey nit ñi dem ci seen école yi ba tey mu des ñu ne kon nag ci la état xalaate ne moom na créer ay école franco arabe ndax gis na ne nit ñi ñoo ko bëgg mu daal di créer ay école franco arabe mooy école franco arabe publique yii ngeen di dégg 2002 lañ ko créé waaye ba tey 2002 bi ñu ko créé taxul teewul daa mel ne état dañoo bëggoon a organiser seen bopp waaye liy njàngalem diine taalimul arabi islami ba tey dañ koo bàyyi noonu moom jëmuñ ci dara waaye nag mu am ay jafe-jafe booba école yii fi nekk muy Al Azhar ak yi ni mel ñoom ñi ngi jàngale am cycle élémentaire moyen secondaire marxala ibtidaaya i'dadiya sanawi am sax foo xam ne am nañ xadaana ay rawdaat atfal kon di joxe ay certificat shahada ibtidaaya di joxe shahada i'dadiya di joxe shahada sanawiya booba ñi war a jàngale jóge ci école yooyu donte dañuy am shahada sanawiya shahada i'dadiya lañ doon déposé ndax booba ñi ngi jël volontaires yi ci shahada i'dadiya ci shahada i'dadiya texte yi nga xam ne mooy nusuus yi nga xam ne ñoo organisé njàngale ci Sénégal dañ ñoo wax ne école shahada i'dadiya école bu am autorisation sañ nga koo délivrer sañ nga koo joxe moo tax shahada i'dadiya école bu la ko jox bu amee autorisation shahada ba baax na waaye booba shahada sanawiya moom shahada ndax shahada sanawiya diplôme universitaire la université moo koy organisé moo taxoon amutoon benn shahada sanawiya boo xam ne ci Sénégal reconnaître woon nañ ko
waaye jafe-jafe boobu reconnaître shahada sanawiya yi école yépp am seeni shahada sanawiya yi di ko joxe ñu di ko am di ci génn di jàng ca biti di ci amaat ay diplôme kon amutoon jafe-jafe ñàkk gi ñu ko ñàkkoon reconnaître feeñutoon ndax yaa ngi joxe sa shahada sanawi i'dadiya boo bëggee jàngale bokk ci concours bi ñu jël la léegi nag ñu dem ba 2012 ci la mbir xewe ci xew-xew boobu nag moo indi bac arabe bi am kon mooy sama deuxième tomb bi may waxtaan lan moo xew ba shahada bi am ak ban contexte ci lañ nekkoon ban siyaaq ci lañ nekkoon ak yan taxawaay moo ci am loolu incha allah bëgg nañ cee waxtaan li ci waxtu yi maye foofu Azhar incha dañ ci feeñal taxawaayam ndax da ci am taxawaay bu mag a mag a mag boo xam ne Azhar en tant que Azhar taxaw na ko ci waaye mën nañoo wax ne sëñ Maam Mor it taxaw na ko ci muy taxawaay bu am solo ndax da ci am loo xam ne histoire la dañ ko war a xam ndax dana am loo xam ne ñiy bind histoire bi du caaginu bañ koo génne mais dañ ko dul xam léeg-léeg loolu moo tax léeg-léeg ya nga ca xam nga di ko génne kon lan moo xew 2012 dañoo ministère de l'éducation dañoo soppi de dootuñu jëlati ab jàngalekat ci diplôme i'dadiya ci sanawiya rek la ñuy jël jàngalekat waaw buñ nee sanawiya la ñuy jël jàngalekat te école yii ma wax seeni shahada sanawiya reconnaître uñ ko kan waaw léegi luy xew mooy lu mel ne Azhar kon ak Mahadu Durus ak Mahad Alaaji Abdoulaye Niass ak yu mel ne nga xam ne ñoo ngànk njàngalem diine kon day mel ne seen diplôme yépp zéro la léegi ndax i'dadiya bi lañ daan déposé ca léegi nee nañ jëlatuñu i'dadiya sanawiya la ñuy jël loolu nag indi ab crise mooy ni crise ñoo xam ne am nañu ko fàttaliku mais xëy na gone yu ndaw yi duñ ko fàttaliku 2012 kon xew-xew boobu moo yee ay taxawaay ay jéego ba shahada bi juddu waaye nag bala maa ñëw ci taxawaay yooyu damay wax ne dafa am contexte bu ñu nekkoon bu tax biñ ci jógee mu yomb contexte yooyu dafa am contexte politique ak siyaaq siyaasi wala zuruf siyaasi am contexte socio-économique maanaam zuruf ijtimaaiya wa iqtisaadiya waaye am zuruf tarbawiya am contexte wala siyaaq tarbawi contexte ndax ba bu ñu nee contexte mooy fi jamono toll ba tax yii mën a am ci tënk contexte bi nga xam ne mooy contexte politique bi amoon mooy dañoo toll jamono joo xam ne booba ab alternance day doog a am Macky Sall di doog a falu 2012 waaw bu Macky bu ab gouvernement bu bees amee kooku gouvernement boobu day bëgg indi ay soppet ci secteur yépp bokkoon na ci secteur yi mu bëgg a indi ay soppet wàllu éducation kon bu xew-xew boobu amee mu mën a am occasion jël décision boo xam ne dana wane lii ak coppiku rëy la gu fi mos sa am loolu ci wàllu politique dafa doon loo xam ne ñoom dañ ciy sawaraale kon contexte politique bi ñu nekkoon mën naa wax ne favorable na maanaam kaanati zuruf muwaatiya li ihdaasi taxyirin fi alqitaaci taalim al arabi loolu kon benn la waaye bu ñu nee contexte économique mooy ak social mooy ñiy jàng arab dañoo nekk population bu yaatu ci Sénégal école yi bari lool statistiques yi ñu doon def li nekk ci ay ndongo ci école yooyu dafa bari lool loolu mënees su koo ignorer li Azhar am ci Sénégal ci ay ndongo booba maa ngi fàttaliku am na ministre bu ñu mosoon toogal nga xam ne moom daanaka xamutoon diggante école ak daara sax xàmmeewu ko waaye bi ñu ko waxee limu école yi Azhar yi ak ndongo yi ci nekk dafa mel ni ku tiit
dama ni ko tiit lu toll noonu mu nekk ci am réew nekk privé ñu yoral ko seen bopp di demal seen bopp kon ñooñu képp koo xam ne yaa ngi yor ab état yor am réew seeni bëgg-bëgg ak seeni aajo waroon koo mën a ignorer ndax poids social bi ñu am ak poids économique bi nga xam ne am nañ ko te it seeni jafe-jafe day daal di indi ay jeexit ndax bu fekkee ne yow mbooloo mu toll nii benn diplôme reconnaître uñ ko loolu xel da ko mënta nangu maanaam bu ñu nee reconnaître ko mooy shahada i'dadiya moom baax na waaye jëlatuñ ko shahada sanawiyya nanguwuñ ko kon loolu contexte boobu tax na changement war a mën a am waaye beneen contexte ci wàllu éducation nag mooy wax ne lu mel ne Azhar ak taxawaay yi mu am ak élèves yi mu amoon ak école yi ni mu organisé woo nga xam ne état daanaka mën nga ne gënu leen woon a organiser ay am ay programme ñu mel noonu nekk ci réew mi fépp loolu xel wërta mënta nangu situation bi mel noonu nga ne ñoom seeni diplôme duñ ko nangu kon mën nga ne zuruf yooyu ñu nekkoon dafa mel ne bi crise bi amee moo yee nit ñi xippi seen bët ndax léeg-léeg bu jafe-jafe amul nga xam mën nañoo bañ a am yëg-yëg waay conscience ci problème kon nag yooyu yëpp daje li ma wax léegi am mooy ñu génne benn circulaire boo xam ne ci 2022 la 2012 may wax 2012 te circulaire boobu lañ ca doon wax mooy 19e génération ci volontaires yi lañ doon waaj a recruter ñu génne circulaire ne léegi kuy déposer bac ngay déposer ca bac yii mooy yi nga xam ne moom lañ nangu circulaire bi mi ngi nekkoon le 22 avril 2012 mooy bagu franco arabe bu lycée Falilou Mbacké bi nekk Point E benn ñaareelu bac bi ñu ne alxanafiyatu bi nekk Louga ñaar ñu ne ñetteelu bac bi mooy bac bi Soudan daan organiser institut islamique mooy ñett ñu ne nag ak bac yi nga xam ne dañoo jóge ci réewi arab yi ñu ne ñeent yi ku ko yorul doo déposé waaw loolu indi na crise bu mag léegi def naa jamono yooyu dégg ngeen ay manifestation yëngutu waaye dama wax leen lu nekk nag yàlla day dogal ay mbir di am fu muy juddoo xëy na am na loo xam ne par hasard waaye da ci am loo xam ne xëy na ñun yàlla dañu caa yamale rek la bi circulaire bii génnee xëy na loolu ñu ngi koy doog a wax publiquement bi circulaire bii génnee sëñ Bass Diop moo ma woo Kaolack ne ma yëg nga li xew ma ne ko lu mu doon mu ne ma circulaire bi ñu génnee te ministère de l'éducation booba ku ñuy wax Ibrahima Sall mooy ministre ne ma day lañ ca def moom mooy rey njàngaleem rey école yi ca man nag li ma gën a jaaxal Ibrahima Sall mi fi nekk di murit di doomi Daaru Muxti ñu def ko ci jamonoom ci affaire bi jaaxal na bi mu ma ko waxee ma jokkoo ku ñuy wax Babacar Dieng ma toog xalaat ne mbir mooy mu nekk rek da ngay xalaat lu xew dara xew na ma woo Babacar Dieng yàlla dogal li may wax nii Babacar Dieng bind na ko ndax téere bii ngeen di gis lépp lu aju ci bac bi moom dajale na ko ci yàlla dafa dog moom it mu am ci rôle bu am solo bi ma ko wooyee ci guddi gi moom bi ma ko wooyee ma wax ko xutuurab circulaire ak jeexit yi mu mën a am ne ko nag parce que foofu daa fekk moom mu jiite benn collectif Sénéfas mooy collectif des écoles franco-arabes autorisées boobu sax écoles yi moom bokkul ci domaine am waaye école franco-arabe autorisée doon ci ko am taxawaay sama xel dem ci moom ma ne waruñoo mën a toog nii war nañoo mën a def ay jéego bi ma ko waxee moom it mu am lu mu yëg ci saa si mu daal di jokkoo ak ay kilifa ci guddi gi al azhar ci la bokk Xaadim Lo Moustapha Sy bu al ittihaad waa Falla ak Ibaadu Rahmaan wax leen xadiya bi ñu daal di wooteem ndaje ci ëllëg sa rek ñoom it nga xam ne ndaje moom moo ñu woote ca la ñuy tuddee
lajnatu sahar ci la juddoo lajnatu sahar bi nga xam ne moo dox ba bac bi am ci la juddoo ci dox yi nga xam ne doxi kaw la naa wax tuuti am dox yoo xam ne xëy na duñ ko du moon ñu bari di xam kon ngeen gis kon appel boobee ñu def yàlla dogal sëñ Bass Diop wax ma ko man it ma woo Babacar Dieng wax ko moom it mu am ñu woo loolu ca la mbir mi déclenché woo fekk coow li bari na waaye mu am beneen appel boo xam ne it yàlla dafa dogal ma woo ku ñuy wax Abo Sall nekk rakki ministre bi Ibrahima Sall ñu bokk ndey ak baay ne ko li xew de jaaxal na ma ndekete moom ñoom xamuñu dimension mbir mi ma expliqué ko ne ko doy na waar de ñu def ko ci ayub Ibrahima Sall ak lim nar a jur ci école yu sëñ Mourtala maanaam jël décision bu jógee ci ministère bu mu jiite lu nar a gàllankoor doxu Al Azhar gàllankoor doxu école sëñ Cheikh gàllankoor xam nga am na nooy waxee mbir mi ci la ñuy yëg gravité bi mu ne ma léegi ñi ngi nii ci yoonu Touba maak ministre bi léegi nañ daje kër sëñ Touba bu jullee àjjuma ba noppi ay musaada faat rek ma dem julli àjjuma ba noppi dem toog ak moom ak ministre bi xam ne yi may wax Abo Sall mi ngi fi yàlla ko yàq ko wér Ibrahima Sall mi ngi fi man naa am li may wax ñu dégg ca bañ toogee ma exposé ko problème bi ne ko seen circulaire bii ngeen jël mais fekk te xam naa ne service ministère am moom mu ne man damaa tukki woon nekkuma fi sax waaye nag xam nga ne bac yi dañoo bari bac maison yi ma xam ne kii mooy liñ ko argument bi ñu ko jox ba tax ñu limité bac yi ci ñeenti bac yi moom def na ci boppam ma wax ko xutuura bi Abo Sall ne ma léegi defal ma benn note technique ma defal ko benn note technique xëy na lii du dañ koy wax histoire la rek ndax yàgg na léegi mosuñu ko wax fenn léegi ne ko mu la ma ko ca proposé mooy léegi nañ suspendre décision bii ngeen jël te jël beneen boo xam ne dañuy autoriser mboolem bac yi nga xam ne seeni boroom am nañ autorisation pour mu àqatan bañ mën a organiser wu ba am bac officiel bindal ko note bu mel noonu yàlla dogal na mel na ne loola am na jeexit wala am na yeneen ñu dox feneen ba jeexit am daal ba ala kulli xaal moom trajon nañ ci xaraar booba génnewaat beneen article beneen circulaire boo xam ne ca lañ wax ne léegi maye nañ ñi am bac ñëpp ñu déposé waaye danañ jël ay matukaay ngir nga ñu mën a am bac officiel loolu di 2012 waaye te loolu bi mu amee trajon boobu mu amee taxul lajnatu sahar mooy kuréel googu ma waxoon nga xam ne ndaje mu njëkk ma li may wax toujours ne Al Azhar da ca am taxawaay ndax ndaje mu njëkk mañ njëkk a def ka ca teewaloon Al Azhar mooy sëñ Xaadim Lo ak sëriñ Mourtada Diop ñoom ñoo ca teewal Al Azhar ànd ca ak Moustapha Sy ànd ca ak sant Sène ak ñeneen ak maam ñeent lañu woon ki représentant Falla représentation Ibadou Rahman représentant Azhar ak représentant Ittihadul mada kii jamayatul islamiyya mais ñooñu seen jataay boobu bañ ko dajee booba trajon bi amagut dañoo wax ne fokk ñu def conférence de presse waaw fokk ñu jokkoo kilifay diine yi leeral leen lii loolu nag kon ca la mouvement bi juddoo ñu daal di def seen conférence de presse ñaareelu ndaje ma ndax yëpp damay bañ a dugg ci détails yi date yeeg yëpp mi ngi fi bind naa ko ñaareelu ndaje ma ak ña ca teew ca la Mahadou Durus teewaale ñëwutoon ca bu njëkk ba ca lañ am représentant ca lañ jëlee décision def conférence de presse yëpp yaakaar ñu bari fàttaliku nañ ko wax ca lañ jógee nag maanaam lancement bi am ci lañ jógee def nag liggéey bu am solo boo xam ne mooy gouvernement bi ministère bi dellu si na ginnaaw maye wax ne bac yëpp nangu nañ ko waaye nag dana organiser bac ñu ne kon ñun ñii ñoo war a liggéey ba loolu mën a am laj na boobu ci lañ ko taxawale mu jiital ci Moustapha Sy sëñ Xaadim Lo mi nekkoon ca adjoint nekkoon porte parole lajnatu sahar
moom moo tax moo nekkaan Géejawaay di fa teewal Al Azhar lim koy bañ def nag bokk na ca mooy dajale mboolem école yu mag yooyu ma wax dajale seeni programme càmbar programme ya xool la nga xam ne ñoo ko bokk ñu génn ca benn programme boo xam ne mustaraka la barnaamij mustarak barnaamij bii ngeen di gis dañoo dajale programme u Azhar léegi nag kenn ku nekk nag say xusuusiyaat ya nga amoon ci sa programme yow ñu bàyyeekoo ak yow waaye moo am loo xam ne moom la ñuy bokk loo xam ne ca la ñuy tabax diplôme bi muy programme mustarak loola bañ ko defee liggéey ko muy liggéey ay séminaire yoo xam dem naa ci sëñ Seexuna mii te bokkoon na ci ñi teewal Azhar sëñ Seexuna Abdou Wadoud ñu liggéey ci liggéey bu yaatu boo xam ne yaakaar naa yëg nañ ko biñ liggéeyee loolu ba am benn programme ci lañ commencé jokkoo ak ministère de l'éducation wax moom it mu wane ak cawarte ndax comme li ma waxoon bëgg nañoo indi ay soppet ndax crise boobu jaaxaloon na leen ndax mosuñoo gis plat ci li awwali marra ndongay école école arabo islamique yi jóg di def ay manifestation ñu dégg ko Kaolack dégg ko Thiès loolu mi ngi doog a am état bi nag kon léegi ginnaaw yéen liggéey ngeen liggéey bu mel nii ba am benn programme léegi bunt bi xaw naa ubbeeku ci lañ gisee ministère bi nga xam ne moo yor éducation ci lañ organiser ay atelier ci 7 février ci la ministre de l'éducation muy sëñ Mbaye Thiam booba wax ci conseil des ministres wax ne jël na ay matukaay pour jokkoog ministère bi yor enseignement supérieur kir ñu organiser bagu arab ci lii ci 7 février ci 22 février ci la lajnatu sahar daje ak ministère de l'enseignement supérieur parce que ñoom ñoo war a organiser bac bi ci le 22 lañ dajeeg office du bac ñu war a yor organisation bi biñ demee ba ci la 27 ci lañ dajeeg ministre bi ci boppam kon yooyu foofu lañ topp ba ci li 1er juillet li may wax ni 2023 dugg nañ ci 2013 ba ci 1er juillet 2013 ndax processus boobu yàgg na 2012 la commencé ba ci 2013 ci 2013 nag ci 1er juillet ci la président de la république booba Macky Sall génne benn décret bi di numéro 900 wala 319 wala 2013 waaw 913 2013 mooy décret bi nga xam ne moo organisé waat texte bi nga xam ne moo organisé bac ci Sénégal daal cay dugal ne ñi nga xam ne ñoo jàng arab mën nañoo def option ñett fii ci ngeen di xamee ne bac arab am na ñetti option ñun nag benn rek la ñuy def ba léegi loolu dinañ ci ñëw ci biir waxtaane am na option civilisation mooy langue littérature ak mooy bii ñuy def LAR am na moom ñëpp moom la ñuy def mais xam ngeen ne am na S1 ak S2 S1 arabe am na muy mathématique ak science physique am na S2 am na muy science expérimentale am na mais yooyu benn école fi mu ne nii amul xismu ilmi buy def loolu ñëpp xismul adabi la ñuy def fi ne fukki at yëpp mais yooyu mi ngi fi kon léegi décret bi Macky Sall jël na ko décret boobu nag bi ñu ko jëlee ci même at mi ci la ministère yi liggéey enseignement supérieur office du bac ànd ak lajnatu sahar boobu ñu def examen blanc ba organiser bac bi ci 2013 kon première bu ñu organiser bac bi ci 2013 la ñu organiser bacu arabe waaye léegi nag kon noonu la bac arabe juddoo ci tënk am na détails yu bari ndax li may wax yépp maxdar réunion bu ñu ci def maxdar bi mi ngi fii ndax foofu it damay saluer damay tanwi rôle bi nga xam ne lajnatu sahar def nañ ko Babacar Dieng moomu nekkoon secrétaire bi ku ñuy wax Moustapha Wane yàlla na ko yàlla yërëm nekkoon trésorier bi ñu ànd dem ñëw nañ fii ci sëñ Muntaxa ma ànd bokk na ña àndoon ak ñoom sëñ Muntaxa bindaloon na leen lettre boo xam ne Mary Teuw Niane boobu mooy enseignement supérieur la ko bind loola dama ko fekkee moom
sëñ Cheikh Fatma nga xam ne dafa nekkoon moom sëñ Moustapha Bassirou moo ko jox ndax moom Gaston Berger la nekkoon fa la xamante woon ak Mary Teuw Niane ma nga xam ne moo nekkoon recteur bi. kon liggéey boo xam ne def nañ ko kon Babacar Dieng moo bind téere bi après ginnaaw bi def naa daaw jéeg xaw ma 2019 lépp tënku na ko li ma doon wax nii yëpp nettali bi ma ko wooyee ak ñam woowaat lépp yàlla dogal na far nettali na ko fii. kon loolu mën naa wax ne mooy décret bi nu mu juddoo ma bëgg a wax nag taxaw ci rôlu Azhar du nekk kuy xalam di ca jaayu du loolu waaye dafa am day histoire ma war koo leeral foofu damay wax ne buñ waxee dawru Azhar ca ki nekk ci boppu Azhar di sëñ Mamor mën nañoo wax taxawaayu sëñ Mamor mën naa koo tënk ci ñeenti jéego ñeenti mbir ndax waxoon naa contexte bi nga xam ne ci la mbir mi juddee siyaaqu tarbawi Azhar am na ci doole ndax xuduuram ak yaatuwaayam tax na ñu xam ne lii mënut a ñàkk mënu leen a ñàkk a wutal solution waaye bu ñu xoolee expérience wala expérimentation wala boog tajriba bi nga xam ne fekkoon na Azhar di ko def mooy ñi am bac arabe mu jël leen defal leen formation professionnelle bañ nekk ay technicien ak yooyu loolu ubbi na bëtub autorité yi ci nekkee ndek ñii di jàng arab kat ku leen waajal mën nañoo doon lu ne kon wax na validité liñ doon jàng ndeke rek ñii kat liñ doon jàng làkk bi wërta nekk blocage loolu bu tajriba bi amutoon nga di ko wax rek di ko théoriser mën naa am jeexit ji du am kon dama jàpp ne marakis yooyu ñu taxawaloon doon ci jël ñi nga xam ne ñoo am bac ci Azhar doon leen ci waajal defal leen formation ci fàllu français bu yëkkat seen niveau ba noppi defal leen formation professionnelle ñu am diplôme état kon wane na kon ñi jàng arab mën nañu am diplôme état ci domaine bu ne loolu déjà dawru la boo xam ne li ñuy wax en amont li tubaab di wax en amont la nekkul ne moo ko déclenché li ko déclenché moom wax naa ko ak ijraat yi am ak ña ko dox waaye dafa am yoo xam ne bu dajee wutoon mën naa am du yomb waaye yomb maanaam tax na mu am ñaareel bi mooy wane na maanaam soppi na gis-gisu autorité yi ba tax na ñu sawar ci jëflante gën a sawar ci jëflanteeg mu assasaat yi ca ñu ngi doon jëflanteeg Azhar waaye ñi meloona bi ñu xamee ne que Azhar ànd naag mu assasaat yi ci des ca ñoom xam nañ tajribatu Azhar jëflante ñu moom pratiqué nañ ko ministre yi ñëw nañ fi fekke nañ seeni cérémonie gis nañ seeni résultat loolu jàpp naa ne tax na lu tax ñu gën a ñeme ci bac bi ñetteel bi mooy xëy na ay jokko yoo xam ne autorité yi kilifa yi Azhar am nañ ko ak autorité yoo xam ne ci du lu ñu yëgut waaw xam nga yi may wax fii kii li muy bind mooy li ñu yëg muy délégation officielle yu jëm ci ministre bi loolu dañ koy bind mu am maxdar délégation officielle bi dem ci enseignement supérieur ñu bind ko mu am maxdar rencontre ak office du bac ñu bind ko mu am maxdar yooyu yëpp day am maxdar mais am na rencontre ak jokko yu ay kilifa di jokko yoo xam du am maxdar lu mel ne lettre bi nga xam ne sëñ Muntaxa bind na ko du am maxdar jéego yi nga xam ne sëñ Maamoor jokkoo na ko ak ñoom ak la muy wax ak ñoom loolu du am maxdar mais jàpp naa ne efficacité yooyu am ci biir mën naa tax yombal lool li am ndax fi mu ne am na loo xam ne ñu bari xamuñu ko ci ne li tax ñu dugal njàngaleem diine bi ci école yi sëñ Saliou am na ci taxawaay bu am solo boo xam ne bi ñuy def ay assises 2014 la ko fa ab syndicaliste wax ñun kenn xamu ko waaye benn syndicaliste arabisant boo xam ne nee na man ak diw ak diw ak diw ñoo ànd bind suñu leetar bokk ña lañ ca wax ñu jugal njàngaleem diine yi ci école yi ñu ànd dem ci sëñ Saliou ba mu lii jàngee leetar ba ne leen Ablaye Wade dina fi ñëw suba xaw ma ginnaaw suba bu ñëwee naa ko jox loola kenn yëgu ko waaye loola bokk na ci mën naa am ci Ablaye Wade xam na ak ni mu demoon ak sëñ Saliou loolu yu mel noonu ay histoire la mais lu ci baree bari du feeñ ñeenteel bi maanaam bi ñu demee ba am ay kulliyaat yi nga xam ne taxawal na ko
loolu li ñuy wax accès en l'enseignement supérieur kulliyaat yooyu am na taxawaay bu mu ci am kon mën na maa wax ne Al Azhar taxawaay bi mu am ci nekk fi sàmm njàngalem diine ba tax kenn mënu koo génne ci réew mi kenn mënu koo nasaxal kon bokk na ci li nga xam ne tax na ñu ne ah mënuñoo ñàkk solution donte nag bi mu jógee ànd na ko yeneen mu assasaat yu nekk ci réew mi ñu ànd cotiser Azhar cotiser ñu cotiser taxaw lañu sax di def ay séminaire di def ay atelier di def lu ne ba am benn programme jokkoo loolu lépp Azhar da koo ànd ak ñeneen waaye nag wazn bi nga xam ne Azhar am na ko xam ngeen ni amul benn école bu ko am ci Sénégal kon moo tax dawlu bu mu ci am solo waaye it mënuñoo ñàkk a sargal al idaara al amma ndax résultat yi nga xam ne am na ko ci bac yi loolu aussi wane na waajtaay woo xam ne waajoon nañu ak nekk gi ñu nekkoon ci yoon woo xam ne yoon wu baax la dana am na loo xam ne xëy na am na école yoo xam ne bi ñu organisé bac 0 lañu am yooyu xëy na daa ñëw tuuti ci kanam ci ay jeexit sab waxtu war a jeexit Azhar bi kii bi ak amee bi ñu ubbee bac bi 2013 ak ba 2023 ñaata at la fukki at am nañ ci ñi am bac boobu 6138 juróom-benn junni ak téeméer ak fanweer ak juróom-ñett am nañ ci nisbatu najaax loo xam ne maanaam nisba wataniya mosu faa àgg mooy 79% ci résultat bac loolu Sénégal mosu faa àgg ndax Sénégal bu ñu amee 50 di jàmbaar léeg-léeg sax mu yées 50 51 52 53 waaye 79 ci nisbatu najaax loolu mën nañ ne Azhar la kon yooyu lu muy tegtale mooy kon moom mbir mi taxawaay ba mu ca am ba mu am taxawaay boobu la am ci jëmmal ko su fekkoon dañoo def bac boobu maanaam école yëpp 0 kenn amul résultat kon ba léegi tax revoiraat nañ ko ndax liñ ciy dépensé ci ay millions ci organiser ko bu fekkoon dañuy ñëw 0 0 0 0 kooku léegi tey ñu xoolaat ko waaye gis na résultat yi bokk na ci liy baaxal résultat global national yi résultat yi Azhar di am kon loolu fokk nag dañ koy jukkale al idaara la amma ca loolu dañ koy jukkale Cheikh Salihu di ko ñaanal yàlla yàggal ko lool te kàttanal ko ndax liggéey bu am solo la am lu toll noonu ci Sénégal très bien kon ma ñëw xëy na li waroon a doon waxtaan wi kon moom lay tënk kon ci lu gàtt mooy jeexit yi jeexiti bac bi kon dama koy tënk mooy yéen ñi jàng xëy na ñi nga xam ne fekke nañ bañ daan évaluer di natt di def ay imtixaanaat ak biñ commencé def imtixaan bac bi soppiku gu mag am na ci maanaam bac bi biñ ko créé taxsin na tabiatu taqwim maanaam naka la ñuy évaluer ci suñu école yi bac bi changé na ko bu njëkkoon dañ daan taqwim di évaluer ay muxtawayaat maanaam li nga jàng lañ doon natt li nga jàng lañ doon natt bac bi nag nizaam bi mu indi nizaam taqwim bi mu indi muy imtixaanaat bi mu indi mooy li nga man la ñuy natt dañuy natt li nga xam di natt li nga man mooy ay xuduraat moo tax bu ngeen dee jàng nekkatul jàng mokkal rek bu examen ñëwee ñu laaj la lañ la jàngaloon ñi yor ay école xam nañ bu imtixaan mosaa am téléphone yi kar ñun lii laaj bi jànguñu ko laaj bi jàngaluñ ñu ko pass sàngam lañ yam muy doon coow lu bari léeg-léeg idaara am na léegi pass laaj sàngam nañ ko éliminer ah ñoo fi bokk nekk di ca loolu Azhar ko tanee ñëpp ndax ñeneen ñi ci des programme sax lañ amutoon buñ bokk far mais li tax ma leen di wax loolu pour ñi war a def bac ñu waajal seen bopp xam ne du looy mokkal waaye da ngay man moo tax Azhar dugal manhajiya
ndax lépp méthodologie la ndax luñ la jàngal danañ la ci laaj boo xam ne da ngay xam mën a taabir li nga xam mën a tontu mën a tanzim say afkaar mën caa génn loolu yëpp ay man-man la yoo xam ne boo ko amul dana jafe mokkal rek ñëw ñu laaj la indil la benn bayt ne la haati xamsat abyaat ba'da hadha al bayt summa isra saraxan adabiyan waafiyan ca fekk sarax adabi waafi boobu defaloon nañ la ko ca classe léegi liñ lay jox du loo ma sa jàng xam leen ni kiy joxe laaj ci imtixaan bac bi day waat ne laaj bii ma joxe musuma koo def ci sama classe ci juróomi at yi wala nangam nangam kon mooy wane ne duñ la laaj luñ la jàngaloon texte buñ la jàngaloon ñëw laajaat la ko bu amee rek hasard la léegi kon ngeen ba du sax ma leen di wax loolu mooy imtixaan bi dafa am lu mu indi loo xam ne yéen leen ko war a xam mu war a waajal seen bopp ci wàllu googu mooy ni ñuy laaje wuute na léegi ndax fi ne insha fépp ma nga fa te insha moom mooy la ma xam naa ko organiser wax ko sama waxinu bopp boo demee li ko arabiya waxee suñ ko am na insha falsafa am na insha te juxraafiya ak taarix am na insha dirasat islamiya am na insha kon insha ma nga fu ne taxlilu nas mi ngi fu ne taxlil dara tiim dara man ko analyser génn ci ay information mi ngi fépp kon yooyu ay man-man la yoo xam ne léegi moom la ñuy xayma ci bac bi kon loolu yéen it ngeen waajal ci seen bopp bu baax a baax xëy na Azhar yàlla dogal na bàyyi xel biñ teel a bàyyi xel loolu di ci waajal loolu indi na mu am résultat yi moom kon noonu mu taxsiine anam gi ñuy taqwime noonu lay taxsiine anam gi ñuy jàngale ndax booy jàngal nit ki da nga koy jàngal ci anam gi nga xam ne ci nga koy natte moo tax dañuy sant bu baax directeur yi Azhar yi wala idara am ci ni ñu wute koo xam ne mooy jàngale manhajiya am na ku lay jàngal adab wala ku lay jàngal falsafa léeg-léeg am na ci ñoo xam dañuy jàngale falsafa waaye du jàngalaale manhajiyatu al insha al falsafi léegi manhaji boobu dañ la ko war a jàngal ba nga mën ko kon loolu kon ni ñu lay jàngale dafay gën a amélioré wu su fekkee ne ni ñuy natte dafa amélioré wu loolu benn la bokk na ci li amélioration yi nga xam ne jeexit yi nga xam ne am na ko bac bi mooy tax na école yu mag yépp am programme bu ñu bokk te loolu dafa baax cim réew da nga daan dem ñi yor programme mu Arabie Saoudite ñi yor programme mu Libye ñi yor programme mu Égypte ñi yor programme seen programme bopp wala njambaan mais léegi am nañ programme bu ñu bokk ñun ñëpp du tee kenn ku nekk say xususiyaat yoo xam ne du ñëw ca imtihaan ba yow mën nga koo jàngale ñun man suñu neexee dañuy jàngale siira Cheikh Khadim masala wala leneen ak leneen loo xam ne ñun dañoo conseillé doon li ñëpp war a xam la mais doo ko imposer kenn kon loolu jeexit la beneen bi mooy tax na ñu reconnaître taalimul arabi al islami ba tey xel temps maanaam i'tiraaf juz'i maanaam reconnaissance partielle i'tiraaf juz'i maanaam bac bi tax na ñu ne kon kat Sénégal mel na ne nangu na li ñuy wax taalimul arabi islami ne am na bokk na ndax wutal nañ ko ab bac wutal nañ ko série littérature S1 wutal ko S2 kon mooy nangu nañ ne programme bi kon programme mu réew mi la programme buñ nangu la waaye nag nekkul i'tiraaf kaamil ndax xamu leen ne amul benn école arabo-islamique bu am autorisation ci turu arabo-islamique autorisation bi ngay am ci turu franco-arabe nga koy am lu ko waral mooy texte yi nga xam ne moo organisé njàngale mi ci Sénégal xamagul arabo-islamique boo demee ñett am benn nga ton nga tànn école privée confessionnelle mooy école catholique privé laïque mooy école classique yi wala franco-arabe ñett yooyu moo am texte yooyu la xam moo tax kuy déposé man arabo-islamique laa yor mais su may déposé tur franco-arabe laa déposé kon moo tax ma wax ne i'tiraaf juz'i boo xam kon war nañoo bëre war nañoo xeex war nañoo dox xëy na dootu xeex mën naa am léegi dox la ñu war a wax ba ñu i'tiraaf ko ba soppi texte ya ba nga xam ne man danaa am école arabo-islamique di jàngale arabo-islamique dem mën a déposé am ci autorisation du dëgg kon loolu ci jeexit yi mooy i'tiraaf juz'i
shahadaat yu bari yi réew mi amoon ndax 2012 recensé woon nañ 120 bac yu bokk ci Sénégal 120 bac da nga daan gis ko amoon bac te amul école cartable ngay am ak sam tapon am sa bac di délivrer bac xam ne loolu moom mbiri biir la waaye bu léegi nag lii wàññi na ko boobu 120 bac loolu talent da cee amoon bu ñàkk caaxaan waaye it tax na ñi nga xam ne ñooy jàng arabo islamique mën a dugg ci suñu université yi loolu xel xalaatu ko woon avant 2012 avant 2013 ku jàng arab jóge Azhar mën a dem Cheikh Anta Diop xel xalaatu ko woon jànge Azhar mën a dem Gaston Berger xel xalaatu ko woon léegi kon ubbi na bunti ñi jàng arab ci mën a dugg ci université yooyu yëpp loolu yaakaar naa jeexit bu am solo la ubbi na bunt aussi nga mën a am taxasusaat yu bari te xanaa xamu leen ne ñi jàng arab bu ñu leen waajalee spécialité bu ñu dem ñoo cay man ña jàngul arab moo tax Sénégal am na intérêt ci taxawu ñu jàng arab ubbi leen bunti taxasusaat yi te li nga xam ne mooy xaajis bi mu dindi ko mooy xaajis luxa réew yëpp xaajis luxa du fa xaajis boo jógee woon fii boo demoon Russie da nga jàng kenn mënut a dem Russie ñu ne la doo jàng parce que indiwaale woo fii làkku russe doo jóge fii mukk dem États-Unis bëgg a jàngi nga dem ñu ne la doo jàng ndax déggoo anglais doo ko ñëw doo jóge ca réewi naar ya dem France ñu ne la doo jàng parce que indaale woo français doo ko ñëw mais France organisé wu nañ ba ku ñëw lañ la war a jàngal danañ la waajal ci làkk yi ban la koo jàngal Russie waaj nañ ba boo demee lañ la war a jàngal danañ la jàngal russe jàngal la ko kon ku jàng arab lu ne mën nañ la ko jàngal mën nañ laa waajal am na méthode yoo xam ne 6 mois bu ñu la ko jàngalee nga mën a jàng ca làpp ay méthode loolu yëpp nag dañ ko war a bàyyi xel kon problème mu muadala dindi na ko maanaam équivalence boo amee bari na ñu am licence ñëw te mënuñoo am équivalence mooy bac bañ amoon nekkutoon bac bu ñu reconnaître amee nga fi bac dem Libye bac ba du bagu Sénégal yow bac la boo xam ne bac maison la li ñuy wax bac maison nga dem ba am sa licence ñëw dem université bëgg équivalence ñu ne la sa bac bi xamuñu ko léegi loolu ñu bari am nañ ci jafe-jafe boobu léegi loolu kon dañ na kon même ubbil na buntu ñi nekkoon ci majalis léegi boo jàngee majalis bu ñu la waajalee nga mën a musharaka ci bac bi am sa bac mën a intégrer université loolu xel xalaatu ko woon kon yooyu bari na léegi kon li may daaneele parce que waxtu yu jeex na mooy afaq maanaam perspective xëy na loolu mooy suñu école yi war a def bac bii war nañoo góorgóorlu xoolaat suñuy programme ba nga xam ne ki am bac bi fu ñu la orienté nga mën faa dem te loolu weesuwul nga renforcer langue française bi kese bari na ñoo xam ne bi ñu amee bac bi ñu orienté leen ci école yi établissement enseignement supérieur yu privé mënuñoo dem parce que làkk bi mayu leen ko ca ñoom privé bi li Azhar di def ñeneen ñi defuñu ko Azhar moom ngay ñëw mu waajal la jàngal la français jàngal la li nga bëgg a jàng mais école privée yi ci des nga dem ne damay def gestion ñoom dañ lay ñëw dañ lay jox cours gestion yi di la jox cours gestion yi su fekkee jàngoo français woon waajaluñ la ko da ngay mujj bàyyi ñi ëpp dañoo bàyyi kon léegi war nañoo waajal dimbale jox xale yi sens moo ñu yokk français bi bu baax a baax di leen ko jàngal boo xam ne ku am bac da nga am niveau français boo xam ne foo dem mën faa jàng loolu ci défi yi la bokk. ñaareel bi mooy série scientifique nag nañ ci jéem a taxaw dafa jafe yombut waaye Azhar gépp suñ boolee suñ doolee war nañoo mën a am benn série scientifique Azhar li mu amee doole jàngalekat yi yombut dara yombu ci mais suñ jëlee si ne mën nañoo am benn série scientifique boo xam ne fépp foo xam ne ab arab am na fa xale bu briller bu war a mën a def série scientifique bu ñu jàppale ko mu ñëw foofa ñu defee ko fi ndax loolu li muy ubbi mooy day ubbi enseignement supérieur ci arabe ci yàlla spécialité yëpp
ndax boo amee ko am série scientifique ci arabe loolu bu ko Sénégal amee dafay dafay changer système enseignement supérieur ñu intégré ci ay faculté yoo xam ne faculté arabe la yuy jàngale science ak yeneen ma waaw li ma doon wax léegi war nañoo góorgóorlu ba texte yi ba adapté ko ak réalité bi bañ nangu arabo islamique mu bokk ci gi beneen bi mooy loolu pour état mu am politique bu yaatu bu matale ci wàllu enseignement arabe ndax dafa nekk ay pàcc-pàcc moo tax nag may saluer du mbirum politique may saluer décision bi nga xam ne président Diomaye Diakhar Faye jël na ko daa bëri fas mooy dégg ngeen ko ma àggale tuuti dégg ngeen ko conseil des ministres passé ñu teewlu maanaam décision bi nga xam ne jël na ko te ñu wax ko ci communiqué conseil des ministres bi jàll mu ne créé nañ ci présidence de la république benn direction des affaires religieuses et de l'insertion des diplômés de l'enseignement arabe loolu am solo la c'est la première fois ñuy wax jël décision ci niveau bu toll noonu pour ñi am diplôme arabe naka la ñuy def ba mën leen a taxaw mën leen a jàppale bañ bokk ci dëgg-dëgg ci réew mi taxawaay bi ñu war a taxaw loolu yàpp naa ne c'est historique loolu day gën a ubbi yaakaar day gën a wan ne kat ñun ci liñ nekkoon dëgg la réew mi dañu ciy fekk si moo tax li nga nekk bu dee dëgg boo ci wéetee nekk ci faw dëggay mujj parce que dañoo bokk ci réew mi di am ci rôle bu am solo bu ñu war a jouer bokk ñu war a développer réew mi di ko développer donte dañoo seetaan mën naa ko wax ndimbal yi par rapport ak taxawaay yi doyut waaye àdduna bu dee dem danañ dem ba xam ne dëgg mooy mujj fokk ñu xam ne arabisants yi ci réew mi lañ bokk réew mi da leen a war a taxawu ca dañuy bokk ci ñuy développer réew mi parce que damay wax ne gas maanaam yàq énergie nga am lu mel nii ñoo xam ne xel yi ñu am macha allah compétence yi ñu am macha allah yar bi ñu am macha allah mën a développer réew mi nga teg leen de côté kooku ku bëgg a liggéey boo ñëwee da nga ubbi sa bët moo tax yooyu yëpp dañ ko war a xam ngeen encouragé ko bàyyi ko xel boo gisee ma di ko tudd loolu laa ci jublu waaw kon mën naa ne mën na maa tënk ne jeexit yi bari na waaye waxtu bi tënk na ma xëy na damaa guddal ci détails yi ba mujj gi mu xaw a xat loolu kon lañ bëggoon a indi ñuy delluwaat di leen jaajëfal di sant ñi fi teew ñëpp waaye di sant Cheikh Saliou di ko ñaanal taxawaay bi nga xam ne wax dëgg yàlla lu ëpp ñaar fukki at wala boog ñaar fukki at am na ñoo xam ne ëpp na ñaar fukki at ñu ànd kook moom mu jiite ñu di liggéey bu am solo loolu yëpp it cant googu ñu di ko yéegal ci sëñ Mamor mu sëñ Murtada gis nañ wax naa ci biir taxawaay yi nga xam ne am na ko jàpp naa ne bu ñu amee bac arabe tey ñun war nañu am fierté ñu suñuy kilifa am nañ ci taxawaay sëñ Mamor am na ci taxawaay sëriñ Saaliwu am na ci taxawaay kon loolu dañ ko war a yëg da nga war a yëg ngeen xam ko xam ne seeni kilifa ñoo dox ba lii am nekkul lu njekk-jekk sëllax ko ni may leen loolu yëg-yëg gi dafay baax xam gi dafa baax ëllëg ngeen mën a am taxawaay boo xam ne fu jamono toll défi ya ca kanam ngeen mën a taxaw jàmmaarloog défi yooyu bañ jëm ca kanam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu xanaa am mbégte bu baax a baax ci jotaay bi mu mel ne da ngeen ko def ci waxtoom te ñu ngeen ko seqal itam muy ñi nga xam ne ñooy organiser baccalauréat ci école yi ak élèves yi toll ci niveau boobu yaakaar naa defal leen waxtaan yu mel nii lu am solo lay doon rawat na ki ko doon def muy Sëriñ Sàmm nga xam ne moom nañ koy waxee dafa fekke lépp bokk ci lépp te taxawaayam du Azhar rek waaye ci njàng ci Sénégal ci boppam la kon yaakaar naa da ngeen ko jox loo xam ne mën na ko bu baax a baax Azhar nag yàlla da koo defal tawfeex rek ba résultat yu baax yi muy am ak liggéey bi rafet bi mu am
mooy yàlla dañoo baaxee wax ñi nga xam ne moom ñoo fi nekk day jàngalekat day responsable ñi ci ëpp yàlla dafa def ñu def seen dund gépp ci Azhar ci jànge fi noppi di fi def liñ ciy def moo tax li ñuy def ñu amee ko ñu koy defee ci yéene ak sellal yaakaar naa loolu moo ñu may résultat yu baax yi ñu am ndax bu ñu ko xoolee baccalauréat yi mën naa ne bu ñu ko tàmbalee ba léegi muy 93 bi suñu Sam waxee benn at la ci mas am lu manqué 50% muy 93 muy 2013 yaakaar naa boobu ñu ngi ci amoon 44%. boobaak léegi nag day yokk di yokk ba ren ji ñu amoon 79%. loolu li ñu ko may mooy bi ñuy tëral bac yi liggéey bi mën naa ne ni ko sëñ Sam waxee ñëpp ñu ko doon def boo ci génne woon Azhar la ci gën a baax yaakaar naa la ci def du bari booleeg bi ñu demee bay tëral programme yi itam ñun dañoo fekkoon ñu jekk nga xam ne fekkoon dafa mel ne programme Azhar bi dafa am solo lool ci programme boobu nga xam ne ñun daanaka dañuy dolli tuuti waaye lañ doon jàng rek lañ ko ne di ko jàng xam nga yëpp nag dimbali nañu loolu nag li ñu ko may ni ma ko waxee rek mooy ñi nga xam ne ñoo yore liggéey bi te di ko joxe mooy ñëpp seen dund gépp dañ ko def fii jàng ak jàngale ak liggéey te def ko yéen itam loolu kon dañ koy sant yàlla bu baax di soññ xale yi rek ñu xam ne ñi leen jiitu woon fexe nañ ba jox leen jum bi mi seen loxo yéen tam na ngeen fexe ba ñi leen jiitu woon bu ñu leen man na ngeen fexe ba seen résultat yéen bu manqué mukk bi fi mu jàmm 79%. loolu foofu lañ leen di séntu lu jafe la nag waaye nag ci dogu rek moo leen koy maye kon ñu ngi leen di sant yéen ñëpp di ñaanal ñëpp di sant commission culturelle bi nga xam ne moo yore wàll gi ci daara ji nga xam ne moo organisé waxtaan bi suñu Cheikh Makhtar Lo jiite ko mu itam nit ku farlu ku sawar koo xam ne itam itteem jëpp ak yéenam jëpp da ko def ci liggéey bi kon loolu lépp li may wax lépp nag ci turu sëñ Mamor laa koy wax ndax moom mooy njiitul liggéey bépp moo xam ci daara ji la moo xam ci université bi la luñ ciy wax ak def rek ci turam lañ koy waxee kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu